mbokku site internet suñu live tv dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar divulgation bi nga xamante ne rek jamono ji def nañ ko kii di njiital opposition bi di Ousmane Sonko ci yenn ay données personnelles ma tax nag ñi ki tey jii rek yem ak fanweeri fan ci weeru mai parti bi di patriote ñu dippee ko Parti africain du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité ñoom député yooyu nag ni ki tey jii rek doon nañ def ab rassemblement jëmale ko ci boobule siège nag lañ fay daal di waxtaanee rek moo di ñu ngay naqarlu bu baax pamte bi nga xamante ne def nañ ko njiital opposition bi di Ousmane Sonko mu nekk acte bi yoo xamante ne daal ay acte de barbarie la ndax dañ ko daal di rek jëlee fi nga xamante ne nag moom mooy ca yoon bi mu doon amalee li nga xamante ne moom mooy caravane de la force daal di koy dugal directement Dakar te kii di njiital opposition bi namoon na saafwante bu baax ak ay jege ñaaleem waaye nag mbir mu nu mel nag dafa cee am lu ci laxasu rek ginnaaw bu ñu ne rek dañoo jël ay portable am jël ay documents yoo xamante ne moom moo ko moomoon personnellement mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waala tax ba Birame Souleye Diop rek daal di ci yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci patti patteedal gi nga xamante ne nag justice bu Sénégal def na ci mbir mu nu mel wante nag xoxatal bi nga xamante ne nag ñu ngi koy def bu weesoo loolu tamit kër Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji pour dugg fa rek problème la ndax foo tourné rek takk der yaa fay lëmbe président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi nag wax na ci occasion bi mu nu mel ne dina soutenir bu baax kii di Ousmane Sonko wayante nag ma ngay ñaax bu baax nag opposition bi rek ñu gën a doon benn say rek ngir kii di Ousmane Sonko mën a am ndam ci xeex bi nga xamante ne nag mu ngi koy xeex bu loolu weesoo nag ma ngay ñaawlu bu baax jamono ji nag yàqate gi ni yàqate ñu ñenn ci ay kër ak ay bien public jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne dañoo yàq ay bien ak ki nga xamante ne nag moom mooy Aïda Mbodj ci mbir moomu nag nee na ñu ngi woo askanu Sénégal ñu ngi woo nag képp koo xamante ne rek justice soxal na la ak liberté réew mi rek ngir ñu jug taxaw rek ngir xeex mbir mu nu mel ba tey rek Birame Souleye Diop nag ma ngay ñaawlu bu baax nag arrestation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ñenn ci ndawu Pastef yi waaye nag ñenn ci ñooñu politique yi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci kujje gi mbir mu nu mel nag mu ngi koy naqarlu bu baax nee na nag bi ci mujj rek mooy faatu ki nga xamante ne nag bu ci mujj rek moo di ne kii di Aliou Sane nekk coordonnateur F24 nañ ko jëlee rek arrêté kon neexul benn yoon wante nag ki nga xam moom mooy Birame Souleye Diop ma ngay lancé bu baax Macky Sall ne bu yaakaaree rek ñoom dañoo ragal prison wala dañoo ragal li nga xamante ne moom mooy dee rek mu ngi ndax boppam moom dafa xam ne heure dee bu jotee ku deew rek nekkoo gor wante nag li nga xamante ne nag moom mooy emprisonnement ak ñàkk emprisonné lañ ci daal di yemale ndax xeex bi dinañ ko xeex ba delloo li nga xamante ne nag moom mooy liberté askan wi waaye nag otage bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi koy jël demale ko ci kujjeek politique gi daal dañ wax ne nañ dakk ba tey rek Birame Souleye Diop nag mu ngay lancé waat rek mobilisation jëmale ko ci militant ak sympathisant ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy citoyen yi nga xamante ne ñoom ñooy jege ñaaleek Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne rek pare nga rek pour libérer Sénégal ngir verdict bi nga xamante ne nag nam nañ koo amal ni koy 1er juin bi ñu dët ma la du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen ñu jotaay